auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala sahabati ajmaina asalaamaaleykum mbokk yi déglu Touba Zingonia rajo Touba yëpp ngeen mën a toll ci àdduna bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen balaq ci fukki fan yu mujj yi nga xam ne ci koor gi weer wépp a baax waaye suñ borom lim ci digle ci fukki fan yu mujj yi bokk na ci yi nga xam ne moo ci mat a góorgóorlu kon ñi ñaan ñëpp ñoo xam ne ñu gën cee góorgóorlu lu ci waay defoon ci lu baax suñ borom fulal la ko lépp lu ci waay defoon ci loo xam ne lu dul noonu suñ borom jëkkal la ko ni ngeen ko xamee ci fukki fan yi ci weer yi mujj ci weer wi ci daara Zingonia ni mu ko dalee defee bi weer wi teroo ba léegi si ci waxtaan yi nga xam ne moom lay def di ko jëmale ci wàllu diina di ci ànd ak borom xam-xam yi waaye di ci ànd ak yit seen groupe de communication di ci ànd ak yi suñu njiit yi ku mel ne Serigne Aliou Ka di ci ànd it ak xale yi nga xam ne ñoom la daara Touba Zingonia formé sos leen ci wàllu diine ci wàllu liggéey ci wàllu jàng nga xam ne saa bu ne ba weer wi commencé ba léegi ñooy ànd ak ñun duñu jàppale ci liggéey bi ci jàngale mi ak ci jàngale mi ci loolu it ci lañ ñëwee ci ay bés gu mujj gi nga xam ne ñoom ci seen wàllu bopp ñoom ñooy ñi nga xam ne ju jël sas bi nga xam ne ñooy togg ndogu li nga xam ne mooy jëm ci daara ji ci loolu it ci lañ jëmee ñoom ci seen bopp benn thème boo xam ne moom lañ bëgg a waxtaane te mooy aqi waajur ci digganteem ak i doomam wala diggante doom ak waajuram naka loo ramel ci loolu ci la ñu ànd ak Oustaz Aliou Ka mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ fii fas yéene ànd ak moom waxtaan ak moom ci thème boobu waaye fas yéene ànd it waxtaan xale yi nga xam ne ñoom lañ seqal fi waxtaan wi Oustaz kon ñu bàyyi la nga nuyoo asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi sëñ Modou noo ngi leen nii di nuyu mbooleem jullit yi rawatina mbokki auditeurs yi ak auditrices yi nga xam ne dañ bàyyi xel rajo Touba Zingonia ci wàllu rajo bi ak wàllu Facebook ak wàllu YouTube diirub weeru koor yëpp ni nga ko waxee léegi ñu nekk ci maanaam mujjantalu fan yi nga xam ne bii mooy fan weeru koor yi ci fukki fan yu mujj yi di bari ay tuyaaba yu bare da ciy nekk ci ay tuyaaba kenn mënu ko wax borom xam-xam yi ñu ngi koy wax doy na ci firnde rek nit ñi baax ñi nit yi yàlla góor yàlla yi dëgg fi mu nekk nii ñu ci bari fatu nañu di def li itikaaf ma nga xam ne bii ci mujjantal gii maanaam ndax maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxan ni bis bii nga xam ne bii moom la ñëpp di wër ndax tiyaaba yu bari te suñu borom subhanahu wa taala wax ko ci alquranu karim inaan sana fi laylatul qadr ma adraka ma laylatul qadr xayr min alfi shahri dafa wax ni soxna Aïcha dafa wax ne yonent bi nee na ngeen koy dàkk ci fukki fan yu mujj yi ba looloo tax suñu mag ñi baax ñoom ñëpp fi mu nekk nii fukki fan yu mujj yi yëpp dañuy maanaam sax ci jàkka yi ak di def lu baax kon daal noo ngi ci sant yàlla bu baax a baax ni nga ko waxee nag tout tànk yi nga xam ne ñoo fiite fii ci Touba Zingonia ñoom it ñu xam ne yëf yi ci seen li fi mag ñi nekk yëpp seen liggéey la mag ñi ñoom la ñuy defaral ñu am pas-pasu nag incha allah mën nañ ni ci ay bis gii mujj ci koor gi ñu jël bis boo xam ne ñoom ñoo ko jël seen bopp di togg ay ndogu tey ñu ngi ci wàññi ñoom ñëpp jël thème boo xamante ne yaakaar naa thème bu déggoo la ak tey seen i mbir muy àqi maanaam doom ci waajur kon loolu am solo kon ñu delloo kàddu gi ba ci kanam. jërëjëf signal yi daañu ñëwaat ci kanam tuuti jërëjëf ndax soxna Maguette ñu ngi lay nuyu di la ziar yow mi nga xam ne nga bokk ci groupe de communication audiovisuelle waaye it bokk ci ñi nga xam ne ndaw yi nga xam ne da ngeen a jël bis bi tey jagleel ko seen bopp togg ci ndogu kenn ku ne xam maanaam joxew ñam li muy jariñ ak joxew ñam li muy def ci nit li borom xam-xam yi ne léegi loqmatoon isbahu alfu jaam xayru min bilaa alfi jaam benn tibu lekk boo xam ne def nga ko ci biiru nit mu suur moo gën tabax junni jàkka te kenn ku ne xam ne ne ku tabax benn jàkka yonent bi ne daañu la tabaxal junni jàkka ca sa àjjana kon yéen bu ngeen jógee loolu ak mbooloo mi fii daje lépp léegi maanaam ngeen jox leen ñu lekk tey gannaaw bi nga nuyoo nit ñi lay seetaan ba noppi loolu ban initiative la def ci yéen ak lan moo tax ngeen def loolu. asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu leen ziyaaree yéen ñëpp suñu jëwri ñi toog fii ziyaar ñëpp képp ku ñuy seetaan ñoo ngi leen di ndokkeelaat rek ci koor gi comme que dugg nañ si ci bismillaahi rahmaani rahim di ñaan yàlla génne si ci alhamdulilahi rabbi alamin tey nag comme ni ko suñu jëwriñ yi waxee fii xale yi ñoo aaye tey mu nekk initiative bu rafet ñuy gën a ñaaxaat xale yi rek bu baax a baax ñu gën a góorgóorlu comme ni ñu taxawoon ni xam nañ ni joxe ñam moom lu am solo la macha allah di gën a ñaax daal sama morom yi ñu gën cee taxaw bu baax gën a góorgóorlu bu baax a baax ci diine ji ak ci lislaam bi léegi damay delloowaat kàddu gi rek sama jëwriñ bii nii ba ci kanam. jërëjëf Maguette ba ci kanam incha allah soxna Maam Diarra yow it bokk nga ñi nga xam ne
yaa bokk ci comité d'organisation bi nga xam ne yéen a aaya togg tey waaye yow nga bokk ci ñi nga xam ne da ngeen def émission bu tudd Rawdatul Atfal ñu koy def dimanche bu ne fii ci rajo bi waaye nga bokk ci ñi nga xam ne équipe technique bi nga xam ne incha allah yéen a fas yéene jànkonteeg liggéey yi nga xam ne moom la ñu fas yéene def ci kanam kon muy comme gone en tant que yow am na liggéey bu mag boo xam ne mi ngi taxaw ci sa kanam bu lay xaar waaye bu loolu weesoo it sa morom yi nga xam ne ñi ngi lay déglu wala ñi nga lay seetaan ngir ñoom it nga xam ne li nga leen war a ñaax ñu jëm ci ñoom it yam rawatina seen digganteeg seen i waajur wala rawatina seen digganteeg seen morom gannaaw boo xam ne nuyu nga leen ba noppi ana yan kàddu nga leen di wax. jërëjëf jëwriñ d'abord dañuy wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp ci ñëw bi gën a sell di leen baalu àq te di leen baal àq tamit bu baax a baax ndax tamit ci weeru koor bi ñu nekk di jéggalu baax tamit comme ñoo daan def émission Rawdatul Atfal bi ñu daan def te xam naa ne gëj ngeen ñëw dégg torop waaye tamit di ko jéggalu bu baax te di leen wax ne rek examen yi yooyu ñoo fi nekkoon waaye léegi ñu dellu siwaat bu neexee suñ borom incha allah di baalu àq bu baax nit ñi tamit te oustaz jëriñ comme ni nga ko waxee rek tey ñu amoon initiative bu am solo muy tout tànk soxna jaar yi nga xamante ni tamit ñoo bokk ci daayira Maam Jaara bi suñu waajur yi dugal ñu ci pour ñu mën a xam liggéey bi nan lay demee pour bu ëllëgee tamit bu fi nekkoon nga xamante ni ñun ñoo fi nekk tey nag ñu jëloon ci bis bi bëgg joxe ndogu ndax lu am solo la comme ni nga ko waxee sànq rek joxe ñam moom dafa nekk loo nga xamante ni lu am solo la ci nit ñi te tamit ma ciy ñaxaat sama morom yi bu baax a baax di ci jiital surtout sama bopp ndax maa gën a doy waar ñëpp te ñu fonk bu baax suñu waajur yi ndax waajur moo nekk lu am solo foo bëgg toll tamit yaa ngi koy amee ci sa waajur ndaxte boo respecté sa waajur tamit loo bëgg jot ci àdduna bi di nga ko jot incha allah ndaxte bu fekkee ni da nga nekk ak say morom ngeen di rawante xool que ni yow yaa ngi def le tout waaye moom tamit du mu def raw ko xoolaatal bu baax sa comportement xamal ni kii dafa respecté waajuram déggal ko loolu moo tax moom tamit lu mu bëgg a jot dina ko jot incha allah kon tamit loolu rek laay wax suñu morom yi daal mën naa metti commencement bi waaye tamit yàgg day neex boo déggalee sa waajur rek fexe ba am seen ngërëm am seen ñaan sas loolu rek laa lay bàyyee ñu bàyyi la kàddu gi tamit ba si kanam. jërëjëf soxna Diarra kàddu gi rafet na ñu dem ba ci kanam ñu ngi it ak suñu nattangoo boo xam ne du ñu mën a wax mukk ci émission yi wala ci rajo yi surtout duñu ko ci muy Serigne Mame Gor Kane mi nga xam ne wax dëgg yàlla ci fullam ak ci liggéeyam ak li nga xam ne dégg nga moom lay liggéey ñu koy nekk soit bu nekkee fii wala mu nekk Sénégal du bàyyi benn yoon Serigne Mame Gor Kane nga ñu xam ne tey ñu ngi ci li nga xam ne mooy ngont li nga xam ne moom la gone yi bokk ci organisation ji Maam Jaara bi def tey te muy lu rëy muy cër bu rëy mooy togg aw ñam jox ko nit rawatina ci bisu koor bi ñu jël li nga xam ne mooy togg ndogu lu ko fas yéene ñi fi nekk ñëpp léegi ñu jox leen ko ñoom it ñu ndogu ci ba suur kon loolu muy doon lu rëy loo xam ne ñoom it def nañ ko muy doon it moo xam ne tànk bu mag boo xam ne koy mag war nga cee jéem ndax ku ne xam na ne gone yi maanaam xëy na seenu koom-koom bariwul waaye nag fexe nañ ba li ñuy rëccal a kës néew ci seen i waajur wala li ñuy for a kës néew wala xëy na dootas koo lay ñaam a kës néew lu mu bon fexe nañ ba def ci loo xam ne ak liggéey bu mag lay doon buñ feeñ la boo xam ne pay goo xam ne suñ ko dana koy feeñ sëñ Mame Gor. a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin jërëjëf sëñ Modou Gueye sant bu baax ci kàddu yi nga xam ne xëy na moom laa dégg ngeen yëkkati ko fi ma am ci mbégte lool ci ni nga xam ne noonu la nosoo ndax lii tout tànk yi def dafa am solo lool te itam muy ñoo xam ne yàlla dafa dogal ñu toxi ko fii ci béréb bii kon su yàlla dogalee ñu am taxawaay bu toll noonu defe naa loolu moom fierté lay doonati ci ñun muy liggéey bu am solo nag ndax ni ma koy waxee saa su nekk mësuñu noppi ndax depuis ci seen i waajur la tàmbalee woon kon tey ji suñu demee ba ñoom ñu am taxawaay bu toll nii li may wax saa su nekk rek day doole dalal suñu xel ci ne ñoom tànk yi nga xam ne ci lañ fekk seen waajur yi jaar ca am nañu taxaw sëkk ak passif bu mat sëkk ci wane ne itam ni ci la ñu bëgg a jaar ndax loolu mooy wane ni seen jëf yi mooy wane rek ni ñoom safoo nañu bu baax a baax li ñu fekk seen waajur di ko def xeñtuwuñu lu dul loola loolu nag yàgg na leen ci ràññee muy li ko tàmbale seen waajur ba suñ joni tey yi ñoom seen passif la ñu feeñal kon rek di wane ni daal ñun li ma ci mën a wax daal mooy suñu xel dal na bu baax a baax ci li nga xam ne yaakaar nañu ni li nga xam ne seen kilifa yi tobboon nañ ko fi suñu fa jógee jàpp nañu ne am nañu ñu wane ni war nañoo mën a taxawaay boobee te ak bëgg lañ ci wane saa su ne ak volonté donte suñ la wax seen i at néew na lool ndax wax dëgg yàlla ku ci ne ñoom ñëpp ay xale yu ndaw ñeen ñi sax fii la ñu gënee àdduna waaye ñu am taxawaay bu mat sëkk ba mel ni dañu koo nàmpataloo Sénégal kon loolu day wane ni te li may faral di wax ku juddoo fii nekk fi yaroo fi war ngaa góorgóorlu
ndax dafa am lu ñu lay xoolee boo nee ñu Sénégal dañuy jàpp ne rek tubaab nga waaye soo delloo Sénégal yëpp fa ndam lu toll ni lii nga xam ne taxawaay yi ngeen mel ak melokaan wi defe naa loolu day doon ndam loo xam ne da ngeen koy rawee seen i morom ndax day am loo xam ne du doon lu yéeme ku juddoo ci tàgg mi day moom naaw la ñuy wax ni moom la ko def la ci xaw a yéeme kay mooy yow mi juddoo foo xam ne la ñuy séntu ci yow la ñuy gis lay kawe njort loolu ndax juddoo Sénégal am na melakaan bu ko mel du bett kenn ndax fa mu juddoo la ci la nàmpal waaye boo nee ci réew mi ak ni réew mi mel ak ni mu bindoo nga ñibbi Sénégal mel wenn melakaan ba xaw a sax raw ña fa ne loolu defe naa suñ mu diggee tawfeex gu rëy rëy la xanaa di leen ñaanal nag ndax itam ñaan gi da ciy baax ñaanal leen suñu borom defal leen sàmm leen te aar leen ba li nga xam ne ñoom am nañu yéene di ko liggéey saa su ne ñu di ko man ñoom itam ci barke Seexul Xadim mi nga xam ne moo tax ñu di ko def suñ mu diggee kon ma delloo la kàddu ko ci kanam. jërëjëf sëñ Maam Góor Oustaz Aliou bu ñëwaatee rek ci dañ doon wax ci dafa mel ne dañ ci gis ñetti mbir yu daje mooy bi ci jëkk mooy ñu ngi ci fukki fani koor gu mujj gi nga xam ne sun borom du ci delloo ñaan kon maanaam lu xéwale ñaareel bi mooy ñu gis nañ ne ñoom it ñu nekk ci fukki fan yi ñu togg ci aw ñam boo xam ne ay jullit lañ koy jox ñuy lekk ci nga xam ne fii ne boo demee ci jumaa ak jàkka yëpp bu ngoonee kenn ku ne day sawar a indi loolu it di kéemam waaye ñetteel ba ñu jël xel moo xam ne maanaam seen xel may leen ñu jël thème boo xam ne ndax gis nañ alxuraan dana koy tudd di lu bari muy waajur wala waalidayni ihsaanan wala dañu ko tudd mu ne wax leneen laa taqul lahumaa uffin wa qul lahumaa qawlan ma'ruufan ak yeneen nga xam ne kon maanaam alxuraan jël gim jël waajur dénk ko doom yi nga xam daf leen di wax ne leen topp leen ci seen ginnaaw bañ doon mag heure buñ demee mag ba nga xam ne fu mu leen mën di nekk topp leen ci ñoom ñu yàlla dogal ñu ay gone ñoom it ñu jël maanaam thème boobu xam ko te ko ni sëñ Maam Góor waxee léegi ñu juddoo ci réew mi nga xam ne mënoon nañoo xalaat leneen waaye ñu jël thème boobu léegi ne moom la ñuy waxtaan tey kon ñetti yëpp yaakaar naa buñ ko boolee Oustaz Maam nekk na ñetti point yoo xam ne jël nañ ko tey mu doon lu mat a waxtaan. jërëjëf sëñ Modou tey yaakaar naa bis bu nekk ci weeru koor yi biñ ko dalee dundal ba léegi bis yëpp am nañ solo waaye bis tey bii li mu làmbool dafa làmboo ay yaakaar yu bëree bari benn ndaw ndax ndaw ci la yaakaar yi réew di nekk ñaareel ba ndawul diine naka noonu tam ñoom ni nga ko waxee léegi ñuy am xalaatu maanaam xalaat bu rafet bii ñu am yàlla defaat ci tawfiq itam ñu nekk ci fukki fan yu mujj ci weeru koor yi kon li ci di ay yaakaar maanaam kenn mënu ko takk ni sëñ Maam Góor wax léegi rek kon dañ leen di ñaanal yàlla bu ko defee itam ci wàllu ndaw xam nga da nga gis mag ñi ñaare bu ñuy sàkk sarax wala ñuy def nangam dañuy dajale xele yi bégal leen loolu du dara lu may xele daa amul bàkkaar xele dafa amul bàkkaar bu ne yàlla na rek yàlla day ànd ak moom yàlla na ji loolu di ay tawfiqaat yoo xam ne bii kon defe naa xele yi bu ñu amee xalaatu jiima génn ci seenu ñaq dajale seenu déem seenu daqaar ba ne tey dañuy bégal dañuy togg aw ñam ngir jox ko way woor yi naam ni nga ko waxee léegi togg ñam joxe ko ci jamono ju ne am na solo waaye nag ndaw def ko ci weeru koor boobu beneen ni nga koy waxee beneen dimension lay am loolu tawfiq la bu ko defee tam bu ñëwee ci tomb bi nga xamante ni bii tam daanaka mooy tomb principal bi ndax conférence bi moom lay traité mooy ndaw ak waajuram gis nga yàlla lu mu wax ci alquraanu karim lu jar a bàyyi xel la wax nga ko léegi ci aaya ji li yàlla li mu bind ci asamaan ak suuf lépp ñaari waajur la ci dénkaane boo ko déggee ci baat bu mu ko waxee na mu ko waxee ci aaya ji mooy dafa dénk ñaari wa wasana insaan bi waalidayhi ihsaanan dénk naa doomu aadama ci ñaari waajuram yi al insaan la wax néewul jullit bi insaan rek kuy nit rek sa ñaari waajur da nga leen donte la sa ñaari waajur yi dañoo nekkan sax ci naka sudu noona la yàlla digal ca ñoom nga def ca ñoom orma sàmmonte ñoom teggin mu waxaat lu am solo wala taqul lahumaa uffin damay faral di wax baatu uff dafay baat boo xam ne bii universel la gis nga uff saa amul langue boo koy wax te kooku doo xam ni da nga koo jéppi tey boo doon maanaam taal dara ci anglais da ngay def on ci bind xeeti bi on mooy taal waaye booy fay off ngay bind off dafa la ko alxuraan tudd moo tax lu jar di mot bàyyi xel la kon ndaw ñi lu boo xamante ni bii toog nga ak sa ñaari waajur rawatina waajuru jigéen bi ak lu mu la man di won ak lu mu mën a soppiku na ngay sàmm sa kaddu ba bul wax ak mun mukk jéppiku bul wax ak moom di yëkkati loxo bul ko lu sa xol mel ni loo xam ne bii yëg nga tey aw naqar na nga xam ni ki ngay waxal mooy mag ñi dañuy wax ni doom ak waajur nen la ak doj nen moom doj jigu ko te it na ngay sàkku saa su nekk
waxfid lahuma janaaha zulli wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saxiira yàlla dafa wax ne saa su nekk sa livellu sa daraja sa foo mën di toll boo doon président de la république bul ko wax sa ñaari waajur saa yoo ñëwee fi ñoom na nga wàcce sa bopp mu mel ni doo dara te na nga wax ak ñoom wa qul lahuma qawlan layyinan sooy wax ak ñoom na nga wax ak ñoom ci tekk ci nooy te na nga ñaar yàlla di wax ne yàlla sama ñaari waajur yi di yàlla na nga leen yërëmay comme niñ ma yërëmay man bi ma nekkee ndaw sëñ Modou ma jëlee waat kàddu gi. jërëjëf yàlla yu ci wax ji nga xam ne rafet na teg ko ci xam-xam soxna Maguette yéen ñi nga xam ne yéen a nekk fii mu mel ne bu ñu doon wax représenté dañ naan yéen a représenté seen morom yi parce que li ngeen di wax moom la ñuy dégg yàlla nañ ko jëfe buñ ko déggee ngeen war leen di jox leçon war leen di jox yéen defa différence entre maanaam ñi nga xam ne li ko sëñ Maam Góor Kan waxee léegi ñi juddoo ci réew mi dañ leen di teg feneen dañ leen di xool feneen dañuy wax ne ñii xëy na tubaab lañ waaye yéen su ngeen toogee fii bu ñëwee xasaayit ngeen jàng tare bu ñu waxee temu diine ngeen wax ci ñi seen émission yi ñu ngi koy dégg Rawdatul Atfal loolu dafay wane ne kon maanaam ndeketi yote ku juddoo fii bu koy ay waajuram maanaam yaree defar ko teg ko ci yoonu leen fen dana dem ba nga xam ne maanaam ko juddoo feneen ñu defe na ci moom la waroon a rey duusu ci rey parce que lu bari dañ leen di yóbbu xale yi Sénégal naan leen buñ demee royi fa jukko wala buñ demee jàngi fa jukko wala buñ demee xoole fa ni ñi mel ñu defa mel donc loolu ñoom loolu weesu na ci yéen ndax ñi nekk fii xëy na yéen ñi juddoo fi yéen a leen gën a rafet jukko yéen leen gën a mën a jàng yéen mën nañoo roy ci yéen loolu it maanaam li ko def ci yéen yow bëggoon rek maanaam nga dénk sa morom yi nga xam ne ñi nga lay seetaan wala ñi nga lay déglu naka lañ war a mën a comporter seen digganteeg seeni waajur ba nga xam ne ëllëg yéen ñii ngeen am lii xëy na ñoom dañ ko am. waaw tonton Modou li nga wax ni yëpp dëgg la tey jii fi mu toll nii bu ñu demee ba toll fii nii rek suñu waajur yi la ndaxte ñooñu sàmm tàggat ñu ba ñu egsi fii ñu egsi te tey jii ku fi raw ku nekk rek sa waajur la rawatina nag waajur bu jigéen may gën a ñaax sama moroom yi ñu gën a fonk seen waajur yi. gën a respecté seen waajur yi ba bu ñuy wax ak ñoom ñu xam naka la ñuy waxee ak ñoom gën a góorgóorlu daal ci yaay yi ak papa yi te xam ne instant bi ñun ñeewuñu suñu benn morom bu nekk Sénégal ndaxte lépp ñoo ngi jéem a góorgóorlu fii surtout diine ji rawatina nag bu ñu gën a déglu waajur yi kon maa ngi leen di ñaaxaat rek bu baax a baax ñu gën a fonk yaay yi surtout yaay yi sax laay wax ñu gën a fonk yaay yi. kon maa ngi delloowaat kàddu gi sama tonton. Maguette Soxna Diarra yow mi nga xam ne da nga def sa émission Rawdatul Atfal ñu lay déglu ci rajo bi tabarakallah mu nekk émission boo xam ne koor gee tax ak bër gi waaye yaakaar naa buñ ci del si waate dina amaat audience bi nga xam ne boobu daan la wax parce que émission bu ñuy suivre partout dans le monde la nga di ci yeete di ci ànd ak sa mbokk yoo xam ne ñu mel ne ñoom Jaay la ñu nekk ci télévision ak ñi nga xam ne ñoom ñu nekk xel sa morom yi nekk Parma ñi ay émission yi ngeen def yoo xam ne incha allah li ngeen di wax moom la ñu déglu wante nag wolof dafay am lu muy faral di wax mooy wax faatu saabu du fóot boppam li ngeen di wax ak li ngeen leen di déglal ñu koy dégg ba bu ñu leen seetaanee ñe xale yi nekk ci si ngooñ tubaarkàlla nañ man fa incha allah na doon mu fekk loo xam ne dana nekk ci yéen ngeen di ko jëfe ci loolu it yow ci nga xam ne maanaam ci li nga jàng ak li nga xam ne moom lañ la jàll jot a sàcc daara ji muy xam-xam boo xam ne kenn nattabliwu ko parce que ci ngay sukkandiku ba def si émission tey ci ngoon ngeen def loo xam ne mooy togg ndogu ni ma ko waxee oustaz léegi ci àll mu bokk ci jëfi yàlla yi ñu gën a nangu ngeen indi ko ci barabu yàlla buñ gën a nangu mooy jàkk ko jox ko ñu yàlla gën a fonk ci kaw àdduna muy doomu aadama yi woor ba ngoon loolu it ci maanaam li nga jàng ak li nga xam lan nga ciy yeete ak lan nga ciy woowee sa morom yi ñuy seetaan ak leen dugg ak naka leen ngeen di orienté ba nga xam ne seen diggante ak seen i waajur fu mu toll day nooy te bañ di ñagas. jërëjëf tonton Modou santat suñu borom bu baax rek tey wax alhamdulilah rabbi alamin bu baax a baax a baax ndaxte tamit comme ni ngeen ko waxee sànq dégg naa ko ci seen biir wax ni parce que ñun ñi nekk fii ñi nekk Sénégal dafa am beneen bët bu ñuy xoole boo nga xam ne ndaxte yaakaar nañ ni que bu ñu nekkee fii rek ñoo ngi roy jikkoy tubaab bi def suñu bopp ay tubaab fekk ne nag ñu ci bëri ñu surtout ñun ñi nekk fii ci daara Touba Zingoñ dañuy wax bu baax alhamdulilah rabbi alamin ndax tamit am nañ waajur yoo nga xamante ne tamit duñ ñu bàyyi mukk ci lu ñu neex ndax dinañu yar ci diine ji yar ci islam ji fu ñu toll ñoo ngi ñëw ci daara ji di jàng di sàkko xam-xam bu baax loo nga xamante ni tamit bu fekkoon ni ñoo ngi Sénégal tamit mën naa am ni lii ñu xam fii tamit mën naa am duñu ko xam ndax ñoo ngi topp kon dinañ topp xumbaay baag yeneen yoo xamante ni sax dina tax ba duñu tal suñu diine kon duñu def rek lu dul di wax alhamdulilah rabbi alamin bu baax a baax a baax di ci santaat baax tamit suñuy waajur ndaxte ku ci mel ni suñu USD
soxna Maguette mi tamit doon bàyyi ma fen mën na ma seede bu baax fu mu toll day reyante ak ñun ci jóga julli jóga jàpp del jàng sax ci diine ji daal ndaxte bu fekkee tamit da nga koy tàggu ay sabar ak yu mel noonu sax doo ko sax xalaat ndaxte di nga xam bu baax lan la lay tontu bu fekkee ne ay màggala nag moom dina ci sawar lool ba bàyyi la ci kon li may ñaaxaat suñu morom daal bu baax mooy ñun tey jii dañu am lu rëy am sas bu rëy ndax tamit fii nii ñu am nii tey suñu morom yi ko am bari woon ndaxte tamit lu toll nii koor gi ni nga xamante ni ñëpp ñoo ci am bés bu ñu la defee confiance ba jël ay xale jox leen bés ni leen togg leen ndogu pour jox leen loolu tamit sas bu rëy la nga xamante ni tamit dinañu war a yokk jom kon li may wax rek daal mooy nañu fonkaat suñuy waajur bu baax a baax a baax ndaxte lii yëpp tamit ci waajur yi la ndaxte suñuy waajur bu ñu yarul woon yar bu mel nii kon tamit lii yëpp duñu ko am kon duñu def rek lu di leen sant bu baax di leen gërëm te tamit di gën a topp seeni waaw bu baax a baax ndax tamit commencement bi mën nañ laa digal loo nga xamante ni yow ci sa jëmm doo ko comprendre danga naan ak kii de li muy wax pour boppam a tax fekk ne yow te bu yàggee ci boppam ngay xam li tax mu digal la ko nga nekk fanaan bu ma yëgoon te fekk ne yow te dafay fekk mu weesu kon tamit lu ñu wax tamit buñ ci nekk di werante ak ñoom lu ñu digal rek nañ xam ni que njariñ li tôt ou tard dina ñëw te tamit dinañ gis lépp fan tonton Modou naa la bàyyi waxta kàddu gi bés soxna Jaara ci kàddu yi sëñ Maam Góor bu ñu ñëwaatee ci passage bi ñu gis ne xale yi wax nañ ko wala liñ dégg ci ñoom mu mel na kon xel dal na teyit maanaam ñaan nangu na teyit mooy li nga xam ne maanaam ñoom lañ doon wër ci ñoom moom lañ gis ci ñoom signal li mu mel ne kon sajaratu tayyiba buñ ko waxee léegi maam nga xam ne garab gu naat li muy génnee comme dafa mel ne garab yu naat yi ñu doon gis garab yu naat yi ñu gis it génnee nañ leneen loo xam ne moom la ñu koy woon nga xam ne ko kon faanaam maanaam xel mën na fee dal rafet lu njort it am na fi nga xam ne it kon maanaam lislaam ñaanaam am na fu mu doon nangoo fu mu ñëwee ci ni ko sëñ Maam Góor gan waxe léegi ci ni ñu waajale waajur yi nga xam ne kon seeni waajur yi ñu waajaloon ñëw ñi leen ñëw fii teg leen ci ña nga xam ne noonu lañu indaaleen ba ñoom it niñ màggee ñu jël xale yi def leen noonu kon dafay mel ne sëñ Maam Góor li nga doon wax léegi ne maanaam jiwu rafet buñ ko jiwee maanaam lu sax la mu indi leneen lu dul maanaam lan fa jiwoon rek kon waajaru yi gàcce ngalaama ñoom waaye xale yi yaakaar na ñoom it naqari wu ñoo yar ndax buñ gisee ne seen moroom yi lu ci bari boo génnee gis leen ci mbedd yi am na beneen comportement boo xam ne maanaam da ngay wax kii doomu jiw la te boobaa léegi maanaam kat da lay indil beneen jaaxle wala da lay indil leneen waaye li wolof liy wax rek lu rëcc lu ne moroom ji lay fóoti kon gone yi defe naa fi ñu jógee ci seen i waajur yi rek lañ jëmaat. waaw kay jërëjëf sëñ Mourou Gueye santaat yàlla xam nga damay faral di wax ne xale yi dañoo dindi tuuma. dañoo dindi tuuma mooy ku ne xam na ne toll nay jamono soo masaaxoon damay jël sama soxna indi ko ci réew mi rek ku ci mel ni man xam ne su ma waajur de bokk masaaxo rek dafa la may jëkk wax ngànt lay doon xam na ni kenn ku ne borom këram am na sañ-sañ jël ko yóbbu ko fa mu nekk waaye la mu doon tiit mooy fa ngeen di dund lan ndax mooy lan nga indil ko loo xam ni xamul woon moom loola mooy que ni gisoon nañ ba taay ci jamono yu ko jiitu daa nga fi indi ay fa ñuy mujj xam ne du neex sax way jur yéeg leen jur tey moo tax ma ne kon ñoom dañoo dindi tuuma mooy que ne tey ji ku ne am na tey ji boo doon indi say sa njaboot du ci am tiitaange ndax gis nañu ni fii am nañ fi ñoo xam ne tey ji ñu mel ni ñii nga gis ni wax dëgg yàlla ko seen say doom boo leen juree ñu mel ni ñu mel kon defe naa loolu mooy wax ni moo ma ne dindi nañ tuuma la ca des nag mooy des leen di ñaax itam ndax signal yu dem dafa wax lu am solo mu ni na ngeen xam ne kat bu ngeen yéen ñu mel nii masalan tey fu ñu leen seen ngeen def loolu dañ naa daanaka mën nañoo wax ne daara Touba Singoñ la ñuy wax ndax fi ne dañ leen tudde xale yi daara jël leen tudde kon amatu leen droit ci juum wala ngeen def yenn yi maanaam na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax foo leen ne leen bàyyi xel ci ni da ngeen a représenté lu toll ni daara Touba Singoñ muy ñun ñi ñëpp nag sànq rek yàlla xam nag walaay asim ak lim ak koor gi ma koor su ma solee yenn col yi comme li ma soloon sànq damay am complexe dugg ci béréb bi te pourtant samay moroom a ngi mag ma fop di ko sol di ko tiitaroo du question nga damaa dépassé loolu wala col ga la mais béréb bi ci boppam moo ma mayeetul wala nit ñi nañ ma xoole ak fañ ma teg moo mayeetul ma def sama sañ-sañ def leen loolu nag dama leen ciy ñaax bu baax a baax amatu leen sañ-sañu maanaam mel yenn malakaan yi donte seen bëgg la waaye da ngeen bàyyi xel ñi leen di te am na ñoo xam ne loolu rek lañ leen nawe nag loolu gis leen nawe te itam mu di ko signalé waxee sànq muy lu ma noté bàyyi ko xel suñu leen seeneen furu noonu nen na xale yi daara Touba Singoñ amatul ni maanaam màggat kase wala maam jaar dañ naan gone yi daara Touba Singoñ ba tax na kon am ngeen nag loo xam ne moom lañ leen nawe muy fu ngeen dem dañu jox leen cër ngir daara Touba Singoñ wax naa ko suñu àll yu démb rek fu nu dem bu ne waa Touba Singoñ la rek ñun xamatuñ kii àll yu loola maam góor la déedéet dañu naa daara Touba Singoñ ñoo fi ñëw lan ndax naw gu ñu naw daara ji xam ne itam dañuy dox ci dëgg rek la ñuy dox kon loolu itam dafa dal ci seen i mbagg neen ko bàyyi xel bu baax a baax di ci ñaax itam seen morom yi nga xam ne yéen ay nekkandoo di leen xiir ci loolu di leen fàttali itam loolu
ndax itam fi mu nekk nii kenn ku ne fa nga toll niveau ba mu toll ca nga mën a waxee ak moom yéen li ngeen mën a def ci seen morom yi ñun ñii mënuñu ko def ci ñoom ndax li jotaay yi ngeen di am miinante gi ngeen mën a miinante conseil yi ngeen mën a dugg loolu ñun mënuñu see dugg waaye loolu itam yéen ñu fa représenté fu ngeen fa mën a nekk ndax itam wax dëgg yàlla lii nu seq di ci liggéey dafa am loo xam ne kenn waruñu caa dégg kii waruñu caa seen muy ca colga muy ca waxee ne muy ca béréb ya ngay farakante itam ba tax na soo bëggee ni siisu sax say morom bëgg laay foofu sax na nga bàyyi xel ci li nga représenté kon sëñ Mourou Gueye dafa naa loolu ak soññe la goo xam ne war nañ koy fàttali baax baax xale yi suñu xel nag dal nañu ndax wax dëgg yàlla man de soxna maam jaaram yeeg soxna màggan ñoom ñëpp gisaguma leen ci loo xam ne dina leen ci wax dëgg xeeb waaye nag wolof dafay wax ni loo sa ëllëer moom loo ko nu ko wax dee ko dàgg loolu da cay baax te itam lu ci mën di demee xaw na leen jiitu ci réew mi ñenn ñi ay waajur lañ ci yéen ay ndijaay lañ ci yéen sañ nañu léeg-léeg itam ci li ngeen nu may ci seen bopp ñu leen di soññiwaat ci loo xam ne rek dina leen ci mën a jubbanti loolu daal xam naa ak cooñee la ginnaaw nag ñaan yi nga xam ne ngeen koy ñaanal saa su nekk ngir suñu borom defal leen yoon wi nga xam ne bëgg ngeen ko dëgmal ga suñu defal leen ci ndam sëñ Mourou Gueye daal kon xam naa ma dellu kàddu ba ci kanam aleer bi lu mu ñaw du tee ñu koy daggi ndax dana ci baax ko ne ñoom it du tee ñu leen di daggi ndax dañuy toll jamono joo xam ne seen comportement ak fi ñuy dund ak deret jiñ toll ni muy tàngee ci ñoom du doon ay ndaw dong la ñuy doon ndaw nag day doon ba doon boo xam ne maanaam faw dafay soxla ku topp ci ginnaawam di ko fàttali parce que loolu dal na ko ne képp koy mbindeef rek dal na la nit ki sax da nga gis magum jëm moo xam dafa am mission bu muy dox wala am lu muy dox nga xam ne bu nekkul ci ginnaawam kenn du koy daggi daa dem ba yàgg mu xaw a yaafus wala mu xaw a di nga yanqat wala mu bëgg a wàññi ko dal na ci borom xam-xam yu bari dal na ci kilifa yu bari dal na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ku ne xam na ne mooy ngën gi mbindeef moo doon yonent bi waaye ba mu demee ba nga xam ne bokk yi léegi tong-tongal nañ ko dégg nga xatal ko dégg nga jaaxal ko nga xam ne nit ki ay mbokkam da koo jege dootu xam fu mu jëm léeg-léeg dafay dem ba mel ne dafay jàjju xaw a xalaat xaw a mel ne lii lu ko waral wala man fu ma jëm wala wuy lii lu mu doon waaye boo waaye suñu borom moo koy ëltaat moo koy jaañwaat ne ko nag léegi lii ma la sant da nga cee war a jëm ndax lii rek moo mën a am da ngay man ànd ak sa mbokk yi léegi man ma bàyyi la ak sa mbokk yi wala nga ñëw ànd ak man ci diina ji ma booleel nag maag yow nu ànd xeex sa mbokk yi ba mu ñëwee ànd ak suñu borom la ko suñu borom dégg nga xeex ak moom ànd ak moom ñu xeex mbokk yi kon loolu mooy maanaam nit ki fu mu toll rek dafay soxla jàjju dafay soxla encouragé dafay soxla it waaw góor ndax day tax a nitu waaw góor kon li ñu leen di wax maanaam mooy di leen wax waaw góor ndax li ngeen dugg da ngeen a jaar yoon woo xam ne ay référence ngeen doon ay exemple ngeen doon mais da ngeen doon ñoo xam ne buñ ko mën a doon ay photocopiatrice ngeen doon parce que fii ne lu ngeen def bu baaxee seen morom yi copier ko ci mais lu ngeen def contraire ba it seen morom yi copier ko ci comme gannaaw yéen buñ copier ci yéen muy doon lu baax da ngeen di fexe ba def loo xam ne ba la ngeen dañ leen ko mën a copier signal yi buñ ñëwaatee rek tey ci thème bi ñu doon waxtaane rek mooy koor gi ak ndoguli ak li nga xam ne mooy aqi waajur boobu it yaakaar na dana jar nga sori ci lool ndax dafay loolu xam ne dem na ba ci àgg maanaam mën ngaa jaamu yàlla lu metti ba pare it dégg nga boo sàggane say waajur dégg nga maanaam du dem nañ ci ba ne la maanaam say waajur même bu fekkee ne duñu ay jullit sax am nga ak ñoom àq joo xam ne maanaam boo doon génnee dépasse wala boo doon génnee lekk wala boo doon joxe dara wala ñu feebar da nga leen a war a taxaw ba nga xam ne lépp lu def ci ñoom loolu ñu ko waxuñu ko ngir diine waaye dañ ko wax ngir àq ji nga xam ne moom nga am diggante ak sa ñaari waajur kon foofu diine lim santaane léegi li nga wax léegi bari na lool waaye waajur fi mu ko sos ci nit ak fi mu ko teg ci nit loolu jar naa xamal nit ñi bañ xam ne dégg nga waajur duy kaf du julli du woor du dem àjjana ma dafa nekk responsabilité boo xam ne nit ki mën naa jàmm yàlla buy bëgg a dee te àjjanaam sax mën na ca doxal mu bañ caa bañ a dem. jërëjëf sëñ Modou tomb bi li nga wax ci àq ñaari waajur ni ñu ko waxee woon léegi muy lu diis dafay di àq yu diis gis nga boo demee ci bàkkaar yi nga xëy ni mooy ak kabaa'irisme muy ñaar fukk boo demee ci mun layin sudur sëñ Tuubaa lim ne ko bokk boole na ci àq ñaari waajur ci bàkkaar yi gën a mag la doon rawatina waajuru jigéen wi gis nga yonente bi daa mas a toog benn waa ñëw ni ko ci kan laa war a tàmbalee def njekk ak ku may def njekk mun ko sa yaay mun ko ak kan mun ko ak sa yaay mun ko ak kan mun ko ak sa ñaay ñett yoon waa ji laaj na ko ba ca ñeenteel yoon ba mun ko ak sa baay kon waajuru jigéen ñi ñëpp moom maasi nañ ci borom xam-xam yi ñëpp ni waajur jigéen ñi moom la war a jëkk a jox ak ju mat sëkk-sëkk ndax xam ngeen lim jànkonteel leneen li ci topp ci ak waajur ni nga ko wax sëñ Modou dafa am benn ci jamono yonent bi alayhi salaatu salaam benn waaye def naa akrama la tudd kuy jàng ci yenn téere di xool di ak waajur ak doom boo ko gisee ñaari en général xese bi dinañ ko nettali ñu wax ni moom dafa feebaroon bi mu feebaree léegi tey yonent bi alayhi salaatu salaam yable ci moom di ñoom Aliou ñu mel noonu ñu dem bi ñu demee ni ko na ko sa baatu laa ilaaha illallaah bi ñu ñëwee tiim ko mu nekk daanaka ci sori lool ñu sax ko baatu laa ilaaha illallaah waa ji mën koo wax ñu dellusiwaat ni ko yow yow sallallaahu alayhi wa sallam yow mi yàlla yónni doole defal ñaan moom kat wax dëgg yàlla ku jàmbaare la woon
te noo ngi nii san nañ ko bis laa ilaaha illallaah mënu ko wax yonent bi daal di wax ni am na ay waajur ñu ne ko waaw waaye waajurum góor wàcc na liggéey waaye soxna yaayam moo fi des te soxna su màggat la yonent bi daal di yónnee ci waajuroon jigéen ni ko na ñëw fekk si ma wala man mi rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma jóg fekki ko soxna su màggat la di ko loolu koy xalaatuma ko mu mel ni rek ku Cheikh Sidi Mokhtar yónnee woon ni ko na ñëw wala ma fekk si ko ni ko xalaatuma ku sallallahu alayhi wasallam soxla di ñëw di ko fekk nee ko damay sukkoor sax waaye damay ñëw bi soxna si ñëw ci kanam yonent bi ni ko waaw sa doom ji nu mu daan jëflante yow ci nangam ak nangam mu ni moom de wax dëgg daana julli daana woor daan natt asaka même alalam li nga doon wax léegi même alalam daaw ko maanaam été nit daaw ko fa fekk daaw ci seetaan nit da daan joxe lu bari ci alalam waaye leen daal wax gis naa ni maanaam daana ko def daa faban soxnaam teg ci sama kaw yonent bi ko mun ko waaw mun ko kon loolu moo tax kon nag daal di yebal sa yeneen gars yi nii leen dem leen bu ngeen demee ngeen dajale matt ba mu egg ngeen taal ko ba mu doonu ab sébb ba mu matt mi tàkk ngeen fop waa ji dugal ko ci te booba soxna si yaay mi ngi toog bi soxna yonent bi alayhi salaatu salaam waxee loolu yaay ji nekk ni ko ëpp naa de sama doom ñu lakk ko mu ne ko sawar àdduna wala sawar àllaaxira rek mu ne ko kon lu koy musal mu ne ko nga jéggal ko soxna si ne ko jéggal naa ko ci xol bu sedd guy topp mu ko dara yonent bi ni ko te sa toppoo ko dara mun ko topp mu ko dara bi yonent bi yaba waate ñeneen ñu dem ni ko wax leen ko laa ilaaha illa fam bañ ko waxee rek daa wax laa ilaaha illa moom rasulullah sallam bi mu waxee loolu rek la daal di ruugi daal di génn àdduna yonent bi daal di wax leen maa ngi leen dénk yéen jullit yëpp képp koo xam ni bii fop na maanaam waajuram suufee ko fop soxna wala kenn teg ci kawam ëllëg kenn mënu ko mën a tax a mucc kon na ngeen ko bàyyi xel kon yonent bi dem nañ ba borom xam-xam yi dañ ni maanaam aqi waajur ñu ngi koy dandaleeg jihaad di laa wax jihaad te xool jihaad ni mu rëy ci islam loolu li ko waral man benn waaye daa mas a ñëw ci yonent bi ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam man de damaa ñëw pour ànd ak yow dem ci jihaad yi ci lislaam yonent bi ni ko am nga ñaari waajur mun ko waaw mun ko yow delluwaat nga yaral ma sa ñaari waajur loolu mooy sa jihaad ba borom xam-xam yi bëree bëri bu ñuy bind ci loolu dañ naan comme xisse bi nii la demee kon jihaad ak ñaari waajur ñoo yem waaw seeta loolu ni mu foore kon bari na ni nga ko waxee maam jaara léegi bari na ko am ay gàllankoor fi ne nii sëriñ bu ne mu dem ca ñaanlu ca fu ne mu gaa yi fasaale leen ma la ko dal mooy ak ñaari waajur bul ko woyofal benn donte la juum nga bëri ci le sa waajuru jigéen wala waajuru góor yi ab xolam tàng ci yow gaawal fa saasa man de maa ngi jéggu lu baax a baax sama yaay démb di wax naa loo xam ne xam naa neex a naqaran yàlla mbaa ba jéggal ko topp ko ba mu wóor la ni xolam sedd na ci loolu waaye la fekk am na luy des ci xolam ay ñuur rek day am ci sa jeexital fokk lay loo xam ne bii yàlla du ko xaare te dañuy wax ne bàkkaar dafay am gaaf mooy nit ki am na bàkkaar yooyu boo ko amee boo dee naree koo xam ne ëllëg da ngay texe bala ngaa faatu yàlla da lay teg ay natt yu garaaw a garaaw dem na ci mujj goo xam ni booy génn àdduna dañ naan moom daa noppalu ji ay jafe-jafe yoo xam ne kenn xamul ko te booba bàkkaar yi mel nii moo ko waral kon nag comme da ngeen di ay ndaw te jóg toge ci siraatu mustaqim nii ko maam góor waxee Mour Gueye wax ko ñëpp am ci yéen yaakaar ndax seeni doxin macha allah lu rafet la lool ndax lu baax yéen a ngi ni fanaan Rimini 300 kilomètres am na ci ñooñu nelawuñu ñëw taxaw maam jaara bii ci màggal ga la ma ni man bu ma demee damay continuer ci bu ngeen ma gisul damay continuer ca liggéey ba ñoom ñi ñëpp kenn nelawu ci kon loolu xam nga ab Pastef mënu ko weesu kon nag comme li ngeen di wax ni sëñ Mour Gueye di wax léegi li nga xëy ne bii yéen a koy woote ci seen bopp na ngeen di góorgóorlu ba ku leen gis ne macha allah xale bi daal li ma koy dégg muy wax ci mbooloo yi ak ni ma ko gisee muy doxee ko kii daal nekkati wóoti moom macha allah ndax kul hizbin bimaa ladayhim farihun kuréel bu nekk la nekk ca ñoom dañ ko war a di bëggee comportement yi waxin yi jëflante yi lépp mu di ak njulit loolu bu yàggee day nekk sa deret duutoo mën a ti def la fi ne nii daara ji dafa mel ni fi nekk nii ki nga xëy ne tànn na naan dara wala tànn tux dara noonu muy nekkee ci moom làgg ci moom ba mënu ko bàyyi dem naa ba gis ni yéen ñi fi ne mënatu leen bàyyi daara ji dimanche ak samedi day dorog ci yéen niñ ko mën a waxee loolu nag lu jar a sant yàlla la ndax deret yoo xam ne bii dem naa dem ba la koy yëngal mooy def lu baax sëñ Modou defe naa loolu lu jar a sant yàlla di soññee itam yeneen waajur yi ñu xam ne sëñ Mourtada fi ñu toog tey muy studio Cheikh Mamadou Mourtada ba muy joxoñam bi xam naa ñu bari amuñu woon gis-gis waaye kenn ku ne xam nga ni gisal na lii ñuy jàkkaarloo fii ci réew mi kon loolu nañ ci bàyyi xel sëñ Modou.
jërëjëf signal yi rek mu mel ne waxtu bi moom ñuy tënk rek ndax li ñu bëggoon wax lépp mu xaju fi waaye xam nañ ne dañuy rawanteeg waxtu surtout bisu koor bi nekk nga xam ne ñu bëri day dem ci yitte yi kon di leen dénkaat rek di leen ñaaxaat rek di leen wax ne le maanaam lañ leen daan yóbboo Sénégal ngeen di ko jàng léegi am ngeen ko fii ngeen koy jàng fii léegi seen rôle mooy li ngeen ko jàng fii ngeen jàngal ko seen morom te xam ne bu ngeen dematee Sénégal doonu leen touriste yoo xam ne da ngeen di ñëw di jàng comportement wala touriste yi jàng civilisation wala touriste yi jàng ñu yóbbu leen ndax ñu xam Sénégal ña fa nekk lañ am lañ ko te yéen li ngeen am amuñu ko kon yéen leen ëpp la ñeenatu leen ci lenn en contraire ñoom ñoo leen di ñee parce que li ñu leen di ñee mooy génn bi ngeen génn malgré difficulté yi nekk ci yëpp dem jàng école dafa jafe wëlbatiku nekk ci kër ga wëlbatiku ñëw ci daara ji ba pare li xam seen diggante ak seen diine lépp ngeen xam ko ba wëlbatiku doon kon royukaay kon yal na la leen yàlla defal ngeen di ay mag te seen waajur yi it maanaam kenn ku ne xam nañ ne école la woon la borom waykat boo waxoon ci mag ñi rek jigéen ñi ne al ummu madrasatun in a'dadta sa'ban tayyibal a'radi kon yaay yooyu nga xam ne école lañ ñoom produit des enfants yoo xam ne ñoom ñooy doon école yi ëllëg ñoom itam leen ci yàlla yóbboog incha allah kon lii mooy li nga xam ne moom lañ doon def ci seen takkusaanu ndogu fii ci daara Zingonia wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.